Salve, buonasera a tutti o buongiorno. Adesso siamo nella sera, ma se uno la vede di mattina cosa deve dire? Salve a tutti. Gaeta è un antico coniugazione presente indicativo conjugaison, ma anche tambata e buteo ci presente indicativo bingiango, ci vuole giuteo, legni de frec, revision, quindi ma non ripasso. Legni de revision, non farà legni giangon. Indi len ci ay verb yu bes pour ngeen gëna mëna comprendre bala ñuy jall ci yeneen conjugation ba tay verbe régulier la del primo groupe nak voilà verbo habitare io moy dëkk verbo habitare moy dëkk manam dëkk io abito moy man maay dëkk tu abiti moy yow yaay dëkk scusate ni ma jël io abito bi lui lay habita mo mi ngi dëkk noy abitiamo comme ngeen comprendre ñun ñoo ngi dëkk et jess lay war ngeen koy comprendre sax nak voy habitate yeen yeen ngi dëkk loro abitano ñom ñi fi nekkul ñi ngi dëkk bon comme comprendre ngeen pronom personnel légui da ngeen xam ñun la wala ñan la ñu dem ci verbo suonare. Verbo suonare moy verbo sonner mo xam da ngay sonner ci keur campanello mo xam ki jouer guitare duñ wax jouer fi dañuy wax ñom sonner lañuy wax sonner guitare moy sonner dal ak fo lo meuna sonner rek moy sonner io suono ngeen def très attention di baña wax sono nak parce que io sono verbo essere la io suono uo tu suoni suo suoni bo xé sono rek day nek verbo essere nga xamne nek la suoni lui lei suona lui lei suona noi suoniamo voi suonate voi suonate loro suonano loro suonano dem ci verbo cantare moy way verbo way io canto man ma way io canto tu canti io yangi way tu canti lui lei canta lui e lei lui o lei canta noi cantiamo voi cantate très attention blen di wax voi moy beug nga loro cantano loro cantano loro cantano dem ci il verbo ballare verbo fetch ballare moi fetch io ballo mai fetch tu balli non lay continuer rek ci kum jam man yow mom et cetera lui lay ngeen fatni moy jigen ji batay mom jigen ji fi newul balla noi balliamo voi ballate non voi voi bo amé u moy bëgg nga loro ballano dem ci il verbo gridare gridare moy comme yuh gridare mo xam nak yuh la gu jip yuh go xamni dang ko da nga yuh complètement wala da ngay wax ju kawé ñu nan la bayil nit bayil yuh koy waxal dank comme genre yuh bop tam batay dañ koy waxe gridare non gridare bu yuh wax dank rek parle piano io grido man ma yuh tu gridi
lui o lei grida, mo xam goor mo xam jigen ji fi nek, noi gridiamo, voi gridate, voi gridate, loro gridano. Vediamoci il verbo dimenticare, noi verbo fatte, luma manna con verbo dimenticare, non ho luma don, non è qui fatte, ora l'hanno fatto luma don, noi dal fatte di tutta façon un verbo dimenticare. Scusate qua, ci metto un po' di tempo perché ho troppo allungato, dobbiamo concludere un po', dobbiamo stare fino un po'. Poi andiamo a dimenticare, ma è il verbo fatte. Quindi io dimentico, tu dimentichi, tu dimentichi. Il verbo pensare, moi khalat wala defe dara bokul ak nak comme imaginare dina ci ñew pensare moy gaw nga am yoy khalat say khalati bop wala nga am lo fop ni nangam la pensoke sene va via yakar na day dem fop na day dem. Io penso, man day fop na ni wala yakar na ni khalat na ni. Tu pensi, batay bokul ak nak sperare am loy yakare dang ko am, manam pensare defela dal. Lui lei pensa, noi pensiamo, voi pensate, loro pensano. Dem ci il verbo immaginare, nga xamni batay dafa nek lo xalat, manam loy imaginer nak la, lo xamni dang ko gis te ñewagul wala amna noko foggo, mom na imaginare bokul ak batay pensare. So ay ndegate mujjina ñanga ni ay imaginawa xalat won nako de non la ko xalaté won de comme xalat bobu la imaginare, loy imaginer dal, xam ngeen imaginer. Donc io imagino, parce que bari ñu ngi jël comme ci imagio. Tu imagini, imagio moy lo xamni image la quoi, ak image sa xel mo koy gis. Lui lei imagina, lui lei imagina, noi immaginiamo, voi immaginate, e loro immaginano. Donc la sono mingi non gen balma il verbo dimenticare bi indi mako waye jangal na len verbo bu mujji are nga xani moy verbo del primo gruppo naka lañ koy conjuguer bo dindé are bi lamuy dess rek ci ngay indi mu jëntal yi ma nga ci ku bëgg gis amna ci leçon bi ma ñëkkon def ci grammatica bi ci verbo regolari. Bo ci démé da nga gis conjugaison bi nan lañ koy défé comme dimenticare bo dindé are mu dess dimentique bobu non io dimentico o nga fay def budé io budé tu i nga fay def budé lui wala lei a nga cey doli budé noy iam nga cey doli budé voi ate nga cey doli budé lor anno nga cey doli muy io dimentico tu dimentichi
lui, lei dimentica, noi dimentichiamo, voi dimenticate, loro dimenticano. Con ça, dinen gëna mëna comprendre verbe yépp non la ñoo bokk des verbes régulaires yépp ñoo bokk ñu leen di conjugaison verbe yi nak ñu di aré moy i verbe del primo groupe manam verbe premier groupe yi donc ñu non bu leen faté inscrire yeen nga xamni defagun ko expliquer wala nañ ko ci benn vidéo ci sous vidéo bi da nga fi gis fo xamni ci lañuy def inscriviti budé italien nga ko am fofu ngay clic bu dee français nga dem sa téléphone s'abonner le fay bind fofu ngay cliquer mom tam batay page Facebook bi italien la am benn bar wolof mo am photo noir ak benn noir ak benn blanc melne photo livre non bu ngeen ko mané PH aussi c'est très important parce que dama fay conduire vi derrière vidéo yi may dougal fi wassalamu alaykum dana gëna yaatal ci leçon yi di ñëw ci passé ak yeneen ak yeneen ciao ragazzi buona notte. Un po' tardi, allora.